suñu xutbab tey dañ koy jëmale ci menn mbir waaye lépp lu ci ñëw rek mu néew mbaa mu bari la ca am solo mooy ñun ñii di ko wax ak yéen ñi koy dégg ñu ànd ca tënku te jéem ko jëfe loole nag mbokk yi dañ koy jëmale ci doomu aadama suñu borom tabaaraka wa taala daf koo teral te defalu ko lu tax mu teral ko teral gi mi ngi tàmbalee ci bind gi mu ko bind mu def ko muy doomu aadama waaye yëmu ca mu wutal ko ay cër yoo xam ne juróom-ñaar la yoo xam ne bu ci ne xéewal la ci moom waaye bu ci nekk mën naa wëlbatiku doon coono ak mbugal ci moom yàlla nañ ci yàlla musal bokk yi ci biir juróom-ñaari cër yooyu am na ci cër boo xam ne mooy ba ca gën a tuuti waaye bokk yi mooy ba ca gën a dimbali doomu aadama waaye bokk yi mooy ba ca gën a sonal doomu aadama cër boobu nag du benn budul bi ñuy tuddee làmmiñ buñ ko waxee bokk yi xel yépp day maase dem ci ndawaayam loolu lépp rek day wane moom bu jugee lam mën a defar waaye bu jugee lam mën a yàq kon bokk yi loolu nag li koy tegtale mooy li suñ borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid borom mi nee na doomu aadama du wax lenn moo xam lu tuuti lu dul ne ñaara ñi ma ko booleel te gisu leen te waxtu wu ne ñu ngi ànd ak moom te waxtu wu ne ñu ngi koy gis muy ar raqib ak atid lu dul ne loolee mu wax ñoom dañoo ubbi seeni kaye bind ko note ko ci ngir bu ëllëgee suñu borom tabaaraka wa taala bu wéeteeg moom ba mu jàpp ne moom rek la bind mu di ko wax yaa waxoon lii yaa waxoon lii yaa waxoon lii ba loola jeex bu ñu xëyee cër yépp danañ maase jàkkaarloog moom ñaan ko njëkk musu ci moom ne ko ñun de xëy nañ xamuñu ci lu ñuy yendu ci lu baax mbaa lu bon mbaa dañuy mucc wala duñ mucc waaye loolu lépp de yow sa ndawaay bii ak sa tutuwaay bi mi ngi sa loxo ñu yendal ko ci ab barab su fa yendu du moom doomu làmmi ñu mook juróom-ñaari cër yépp ñoo fay bokk yenn te ñoom seen yoon nekku ci te bokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ñu jàngaloon waxoon na ne li ëpp solo ci mbir yi mooy islaam mooy sa diine nee na la ca topp mooy taxawal julli juróom nee na la ca topp mooy di jihaad ci yoonu yàlla loolu mooy lan mooy ngeen téye seen làmmiñ moo ëpp solo ci lii ni mbalim bi mu ko waxee Muaad ibn Jabal daal ne ko ah làmmiñ yooyu moom xéewal guñu yàlla defal la ci ñi ñu waxee suñu soxla di mu ne ko yàlla na yàlla yërëm la yow Muaad daal ne ko xanaa xamoo ne bari waana ko tàbbi safaan ba wala iyaasu billah dara yóbbu ko fa lu dul aw làmmiñam yàlla nañ ci yàlla musal waaye xéewal la goo xam nag yàlla da koo defal doomu aadama ndax mboolem mbindeef yi yàlla bind yëpp doomu aadama rek moo ci am aw làmmiñam boo xam ne mën na caa faj ay soxlaam mën na caa def yu baree bari te yeneen yi amuñu ko moo tax borom bi nee na arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahul bayaan mbokk yi weesuwut li làmmiñu ko yàlla defal ndax mboolem yonent yi jaar ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu tudd su ko yàlla joxutoon làmmiñam woowee mu ko jox boo da ko fasaaxa gam ko ca defal su waxee kenn du ko diglu su waxee kenn du ko toog kon moom kenn ëpp ko njariñ waaye kenn ëpp ko ay loraange moo tax mbokk yi tàmbalee ko sahabatul kiram yi toppoon yonent bi ba ci suñ mag ñii ñu am ñu xam leen mu Cheikhul Khadim Cheikh Massamba kuñ ci tudd ku ci nekk ci ñoom de di xool nag ñaari wàll yi mu am muy bi nga xam ne day jariñ ak biy lor mu fexe nag bay jariñ mu jariñoo ko moom mbokk yi képp kuñ dégg ñaan dafa weddi yàlla defu ko ci loxoom defu ko ci tànkam defu ko ci ay bëtam ci aw làmmiñam la ko defee mbokk yi bokk na ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne dañ koy limaale te mooy jëw mbokk yi nit ki du ko defee ci ay bëtam du ko defee ci loxoom ci aw làmmiñam la koy defee moo tax borom mi neen wala yaxtab ba'dukum ba'da an yuhibba ahadukum an yaakula laxma axiihi maytan fa karihtumuuhu ci biir bàkkaar yu mag yooyu mbokk yi ku ne xam ne ne rambaaj ci la bokk rambaaj ay loxo du ko def ay tànk du ko def ay nopp du ko def
làmmiñ mii tuuti mii moom moo koy def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na laa yadxulul janna nammaam. bokk na ci bàkkaar yu mag yooyu li ñu tuddee fen. bokk yi fen loxo du ko def, nopp du ko def, ay tànk du ko def, kenn rek moo koy def mooy làmmiñ. bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na bis ñëw na toog ci penc bi ñun ñëw ñaan laaj ko ne ko ndax jullit dana sàcc mu ne ko waawoo, ndax jullit dana def na ko sudu noonu mu ne ko waawoo, ndax jullit dana nay mu ne waawoo. laaj ko yu baree bari lu mu ko wax mu ne ko waaw, waaye ba mu ko laajee ne ko ndax jullit dana fen la mu ko ci tegal mooy laa ba mu ñetti yoon. te mbokk yi fen moomu ñu wax nag làmmiñ moo koy def waaye keneen du ko def ci ay cër. mbokk yi ku ne xam na ne seere aw neen ci bàkkaar yu mag yi la bokk, kenn du ko def ku dul làmmiñ mi ñu tudd. borom mi ne walladina laa yashhaduuna suura wa ida marru billaghwi marru kirama. mbokk yi fekk dëgg gu feeñ mu wóor la dëgg la nga nëbbu ko ragal koo wax baa nga bañ ko wax ngir sa njariñu bopp, loolee ci bàkkaar yu mag yi la bokk te mooy nëbb dëgg. moo tax borom bi tabaraka wa taala wax na de wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu wallahu bima taamaluuna alim. mbokk yi ñu fi wax yëpp mu doon ay bàkkaar yu mag a mag moom làmmiñ moo koy def, waaye yi nga xam ne mën na koo def mu jariñ jullit bi buñ toogoon fii du ko lim ci yu baax duñ fi jug. mbokk yi ñaari baat yu mag yooyu nga xam ne yonent bi nee na balance buñ ko teg xaju ca muy lan muy ñaari baati seere yi làmmiñ moo koy def. mbokk yi nodd làmmiñ moo koy def, mbokk yi liqaam làmmiñ moo koy def, toog janoog julli ñi di wax ñu lay diglu làmmiñ koy def. booy julli saar yi ngay jàng ci alquran làmmiñ ñu koy def, alquran mi ngay jàng làmmiñ ñu koy def, xasiida yi ngay jàng di ci yaakaar aw yiw yàlla làmmiñ ñu koy def, wax lu baax ci ak bokk bu yàqu woon ba mu defaroo làmmiñ ñu koy def, wax lu baax ci ñaari way dencani yu seen diggante jafe nga wax ca ba mu defaroo loolu làmmiñ ñu koy def. kon mbokk yi bu ñu toogoon di lim yu baax yi làmmiñ ñi def nga xam ne benn bu ne mën naa jural nit ki àjjana kenn xamul mu toll. kon moom ci nit ki ci lay jariñoo wala ci lay loroo. kon nag mbokk yi nañu góorgóorlu xool xéwal gi ñu yàlla defal tam jaarale ko ci làmmiñ ana ban ci ñaar yooyu la ñuy jëfandikoo, ndax dañuy góorgóorlu ba jaara ci suñu làmmiñ dugg aljanna di wax lu baax di defar ak bokk di jàng alquran du sori lépp loo xam ne amul njariñ ci wax ñu di ko daw ak di ko moytandiku. kon mbokk yi mi ngi noonu xéewal ko xam yàlla suñu borom taala da ko defal doomu aadama, waaye nag li tax ñu indi ko mooy suñu jamono jii tey soo demee ci jumtukaayu xarale yi nit ñaa ngi xasante weerante wanante ay awra wuññante ay musiba waxalante tuumalante yéegalante wàccante te loolu lépp ci seen làmmiñ lañ koy defe. te bu ñu xamoon ne lii ñu jël di ci wax lu bon ak di ci ñaawlu ak di ci yàqate seen dër mbokk amaan na geneen wàll goo xam ne mën nañ ko daa jëfandikoo mu amal leen njariñ, su boobaa bokk yi lii xew ci suñu penc mi du xew. te lii xew nag jot nañ mboolem ku mën a wax bañ dellu ci waat ci ginnaaw bañ dellu doon ñañu doonoon loolu dafa jot sëkk mbokk yi. yàlla yàlla defal ak dégg ak topp yàlla boole ñu nangul